sëñ Modou am na juróom-bennet moom mii doxul waxul mënta dox mënta wax daan ko rek lay def mës a jaar nag ci raam mu courant bi jàpp ko fi nu balancé courant bi mu ñëw téye ci courant bi mu jàpp ko mu ni rëg tëdd yuut gi génn ma ni dee na sëñ Modou ni ma du dee de dara du ko jot barke Nabil Moustapha sëñ Modou Boussa ni ma du dee sëñ Modou Boussa sama sëriñ mu sëñ Fallou sëñ Modou Boussa Dieng mu sëñ Fallou ni ma du dee mu ñëw yëkkati mu jóg yuut gi wàcc mu ne ko sëñ Modou mu ni xunaam xool ko moo la si xiir xam ginnaaw da nga ni Baye Cheikh daayira moo la si kii mais lan la ak ka ngay roy tamit bëgg nañ ko xam man tuna way ni ci atatatam man mama ya way ba mu met ay tuuti ba mu met ay tuuti yaay ben badan bi yam yu banti ma dan ay atata ñi yom mu tama ay ñaajoom ay juróom mais to ñu tama ay ñaajoom ay juróom gaay rek barkeeloo sa benn jàng rek Maya tu mo ti ya me bima bi ami anta atatu mi Maya tu mo ti ya me auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi nu sante yàlla julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou xalif général des Mourides yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér tamit di ñaanal xalif général des Baye Fall Serigne Amdi Modou Mbenda Fall yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér di ñaanal xalifa Cheikh Abdoulaye Al Yaqin soxna Saybata Aydara yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér di ñaanal tamit képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan site bii di Yakhine TV waa kër Cheikh Abdoulaye Al Yaqin nga yàlla defal la jàmm ak tawféex bu ànd ak mucc tey nag plateau bi nag boo ko gisee danoo def benn spécial boo xam ni macha allah li ko tax a jug mooy bis bu màgg boo xam ni macha allah Serigne Modou Mbaye mi nekk werakaanu si Serigne bi maanaam di jàng xasida nekk koo xam ni wax dëgg yàlla Thiès kenn dootu ko présenté mbokku taalibe yi ndax bis yi bari macha allah dañ ko fiy gis muy wane maanaam teewaayam ak yéene moom pas-pasam kon nag moo tax ñu waral waa Yakhine TV ñëw seet si ko fii si këram kon nag ginnaaw nag balaa ñuy tàmbale émission bi xam naa incha allah bu ñu defee waxtaan plateau ba pare am na kilifa jotaay ñu képp ku fi nekk rek xam naa dina yëkkati sa kàddu waaye tamit am nañ koo xam ni kenn du ko présenté Thiès macha allah muy Cheikh Ahmadou Gueye xasida moom wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'minin ak seen naat di kilifaam di xalifaam di lépp xam naa incha allahu rabbi ñoom ñëpp xam naa incha allah ku nekk rek dinañ tudd sa tur si kàttanu suñu borom waaye Cheikh Ahmadou Gueye moom wax dëgg yàlla danoo yàgg jëflante si wàllu xasida yi bari na ay wayam yoo xam ni sax macha allah muy wakaana kuréel ëxlu yeeg yëpp macha allah dañ ko ay soppeem lañ daal macha allah tax bu ñu toogee gis ko si ba jotaay yu mel nii dañ si am mbégte te loolu Sëriñ Tuubaa moo koy def si doomu aadama kon nag kon dañ ko koy nangul di ko ñaanal yàlla defal ko tawfeex jëwriñ ñu ngi lay siyaar. auzu billahi mina seytaani rajim inna waliyallah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant di jox ñëpp seen wàccuwaay di siyaare bu baax yow tam di jiital ci siyaare beet sunu mag sunu xarit Serigne Ibra Mbaye di ko ñaanal sama borom guddalu fanam te wéral ay cëram te yàggal ko ci kanamu njaboot gi di siyaare ahlu xasida yi fi teew yëpp di siyaare sëñ Maam Naar comme ni nga ko waxee rek di siyaare Serigne Ahmadou Gueye di siyaare Serigne Mouhamadou Mbaye Akassa mi nga xam ne seen yi moo waral bis bii tey jii di ko ñaanal ci barkeb Serigne Saliou lu mu man ren yàlla man déwén lu ko ëpp di wax ni moom Serigne Modou moom ni rek la ni rek la bisam mën a mel ndax jàpp naa ni daal sëñ Modou moom képp koo xam ne si ni ñëw nga ci bisam rek yaakaar naa ni da nga koy fay si waaye lépp si woo ndax sëñ Modou tangam luwul kenn macha allah lépp loo xam ne si ni luy bisub diine ci biir dëkk bi rek jëmi jamono joo fa ne jàmm boo geesoo gis ko baa boo ñëwee fekk ko fa mu toog waaw moom daal ñu ngi sant bu baax a baax di ñaan ci barkeb Serigne Saliou bis bii ñuy dëgmal yàlla nañ ci yegg ci jàmm ci barkeb Serigne Saliou dugg ci bismillahi rahmaani rahim yeggale ko alhamdulillahi rabbil alamin
bisimilah ñu ngi siyaare ñëpp barke borom Tuuba. macha allah si loolu bi xam naa nag dañuy présenté soxna Nagay Fall di tantaam di yaayam sax di léppam di ko ñaanal yàlla yàggal ko bi tam ànd ak wér ndax soxna su baax la macha allah moom ngeen di gis image noonu si écran bi xam naa lu tax ñu wax loolu ndax ku mel ni boo nekkee moom sa kër mu nekk tout tànk ba li mu toll nii mën a woote bi si mel nii xam nga ni waslu nga sa ak am nga si coono. te nit buy def te yàlla li may wax rek Sëñ Tuubaa wax na ko xulloo bu jumlati lazina aflahu li yatawa jaxat wa rabbi muslahu mu ni les cœurs bien orientés vers moi la war xol yi ma jublu suñu borom maanaam ñoom tawfeex rek la ñu am képp ku ma jublu tawfeex nga am comme bu ko Sëriñ Tuubaa xiiree si boppam ku mel ni yaayam tamit waslu na si am na si benn taxawaay daal nañ koy ñaanal yàlla defal ko si tawfeex ak képp koo xam ne yaa ngi teewlu yëf yi suñu kilifa gi seen Ibra Mbay tamit ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko suñu kanam si barke Cheikhul Khadim moom ngeen di gis si image yi nii incha allahu rabi xam naa si dinañ yëkkati ay kàddu tamit seen Daawda moom tamit wax dëgg yàlla dafa ñëwoon fii am ku mu doon àndal far yàlla def mu tombé si bis bi ñëw boobu ba tey fii nañ julee timis si moom tamit moo di cuun ñu ngi ko mën njaay waa soxna fi waaw moom sax moom xaritam la ndeysaan xam naa sax après moom dina am ay kàddu ndax tey ñoom seen bis la ñun ñëpp waaw ku nekk rek bis bi damaa bëgg mu ala dawme képp ku ko seetaan rek nga xam ne kontaan nga kon nag borom bis bi la ñu war a jàkkaar lool sëñ Modou tey macha allah ndax nee nañu nit ki ni nga mel rek noonu lañ lay jàppee fekkoon da ngaa meloon neneen wala nga doon woote si leneen kon kilifa yi nekk si jotaay bi nga leen gis image duñ fi teew waaye Sëñ Tuubaa képp nan la toppee kon nag bu loolu boo demee ba am ko yow lii nan la dikkee maanaam woy bi nga jékki-jékki rek nga ni da ngay nekk warakaan ginnaaw bi nga nuyoo ba pare. même bi muy te jiitee. moom te jiitee. ba tey daal. ba tey daal yëpp moom. Baye Cheikh Daïra. waaw yëpp moom. moom ma pamate daan moom ma jox mutuwa ñu ci mu ma am danday. avec nag mu jëli ma doom amu bu jëy amu jëy dàppamatu mu may fi mu ko amee amu jëy ba amee programme ñu buti mu may ton ñett tama waa mu ci tama baa bu baa tama baa moom mata naana bu baa yam ci boom mu mate bee mata ak tama balen a amu may mu naana tama doom baa yëpp mu naana baba may tama ay baba moom yaa tin boobu man ma tudd wóy ak yóbbu yaam. yaa naa ma yëpp baba moom tama jigéen bu baax la. waaw yooyu bi ñëpp moom ma tudd ba ci Sëñ Tuubaa tama jigéen bu baax moom baba mbay moom tama doom yëpp tama doom baa yëpp moo baax. waaw. macha allah. Baye Cheikh Daïra kenn dootu ko présenté macha allah fii si Thiès mag ñi di ko ñaanal yàlla dolli ay leeram fee mu nekk. moom mooy waajuru Ahmadou Gueye wakkaana xaqan alay naa nasru moom da ko wax ni nii da ko dénk te sànq da ngaa yëkkati si ay kàddu si lim doon wax mu fonk leen moom ak suñ mbokk mi ba xam naa loolu lu tax loolu ci mën a leeral. waaw ñu ci mën a leeral Baye Cheikh dafa doonoon jëmm joo xam ne si nii waxuma la nga toog di déglu ay kàddoom waaye seen ko muy waaxu di dem rek royuwaay la képp koo xam ne si ni yewoo nga ci keppaarug Baye Cheikh Gaye Daïra defal na la lu baax wax na la lu baax digal na la lu baax tere na la loo xam ne si ni luy doon ab safaan lay doon dama laa wax fii sànq ni la Madina Fall gii de ñuy yewoo Baye Cheikh Gaye ku fi yewoo rek war nga ko defal rendre hommage ndax ñun ñi nga xam ne si ni sa borom dogal na day ñoo fi ŋàbbi micro di jàngi xasida ku fi ŋàbb micro nee naa la Baye Cheikh Gaye Daïra moo ko waral doon jëmm joo xam ne si nii yaatu na taalube la wayaf na te it lu baax rek lay digle nii mu ko waxee nii noonu la mel ndax da daan wax naan sëñ Modou Mbaye mii ak Baye Xaali mii dama bëgg bis bu seen ay ñëwatee nañ leen di joxub daayira te buñ leen di joxub daayira ñoom bëgguma ñu def dara ci daayira bi ñi nga xam ne si ni ñoo seq daayira bi laa bëgg ñu lamb seeni poos def la nga xam ne si ni moo war ci daayira bi waaw
de doon koo xam ne si ni ko baax la ñu koy ñaanal bu baax suuf woyof ci koom yal na xippee ji àjjana yal na dee di nooflaayam loolu rek lañ koy ñaanal di ñaanal bu baax tamit ak njabootam fu ñu bëgg a yegg yal na leen fa yàlla yeggale barkeb Serigne Saliou. amiin jërëjëf ndeysaan macha allah fi nga daanelee rek barkeb Serigne Saliou moom loolu rek Serigne Saliou day lépp waaw ndax ku mu nekk sa xol rek wala nga wax tudd ko rek jàppal di foofu yërmande yàlla moo fay wàcc as Saliou waaw kon nag yàlla na yàlla dolli sutura sëñ Modou yow xam naa ne yow lan moo la xiir si way nga jékki-jékki nga ni da ngay way maanaam yëngu si xaside yi lan moo la si xiir xam ginnaaw da nga ni Baye Cheikh daayira moo la si kii mais lan la ak ka ngay roy tamit bëgg nañ ko xam. man tuna way ni ci atatatam man mama ya way ba mu met ay fi tuuti ba mu met ay fi tuuti yaay benn batan bi yam yu banti ma dan ay atata ñim yom mu tane ay ñaajoom ay juróom mais to ñu tane ay ñaajoom ay juróom yo dem ya wa abe beme nat man tama joy moom la way ñu teñ atata tam di ma to way booba amu bi jey mota ñu way atata tam ma way ko waaw ak sa maanaam ak sa sàmm daal léegi moom ngay roy daal kon macha allah nooy def ba jàng xaside yi di ko mën a way da nga jàng daara wala daal nu mu la dikkee man atité ñu ma jiitee mi ci borom la waaw mi ci borom la waaw mi ci borom la moo tax mi ci borom la mbirum yàlla la daal kon loolu moom kenn mënatu si teg dara waaye tamit ndax yaa ngi toog di durus ndax damay faral di wax day bari jàngkatu xaside yi duñu takkook xaside yi ndax seede yàlla maanaam booy jàng xaside da nga war a takkook xaside yi maanaam di nafar di jàng xaside yi boo koy jàng da nga ko war di ko nafar ndax lu bari daal ba bayit yeeg yenn nit nga koy waxee du ko sëriñ bi bindee waaw ndax des fois am na jàngkat xeetu jàng boo xam da ngay dégg nit di jàng fekk day déglu jàng bi kooku bu juumee ka nga doon déglu bu juumee foo jàng da ngay juum bu fekkee nag yow dangaa jàng ba pare maanaam dangaa jàng ba xam bayit li sëriñ bi bind ba pare boo dégloo keneen bu koy juumee yow doo juum parce que sëriñ bi lim bind rek moom ngay wax loolu ñi ngi koy soññ bokk taalibe yi nekk si njàng mi léegi nag yow man gis naa ne amoo complexe si jàng bi ndax sa des fois dama lay man ay bërëb yi bëri ba si bërki dama jaay bërëb bu kii wu mbayloo bi si maa ngi koy nuyu de passage yaa ngi yëkkati di jàng waaye yow ngëm gi ni nga ko amee loolu fan la toll noo ko mën a nettale nga xam ne yow doo si ruus dara nit ñi dégg koog ñàkk dégg sëriñ bi moo tax ngay wax yow na loolu noo ko mën a nan la lay dikkee daal. man tuddee baatin yaa daane dem tin pour ma daan aaw yaa daane aaw. Da ngay aalu. waaw te dama aaw dama am téeméer mu ma daan. waaw laaj téeméer dama am téeméer mu ma daan. di waaw man te tante tim borom bu baax man te tante tama wàllu atama baatin. waaw sa bàjjen moom dafa mel ni sa waay la. waaw moom tama ay moom atama baay. waaw. sa xarit la daal. waaw maanaam depuis bi nga nekkee xale ba léegi mi ngi lay toppatoo. bi ma mel ay bi liggéey di leen toppatoo. waaw ñii ñett tama doon bàyyam. waaw ñii tama ay yéen. ñii tama doon bàyyam. tama baay mu toon naan yaa ma am bee mata. moom atama baay bu yore mata maa woo dante yëpp. mi daane toto bat bi maanaam. loolu kay macha allah kon nañ ñaan yàlla defal ko tawféex si barke Cheikhul Khadim kon nag bis bi dimanche lay tombeel le 16 février 2025 fii si Madina Fall terrain Baye Mass kon mbokku taalibe yi képp koo xam ne bëgg nga jàppale jëmm ji di seen Modou Mbaye xasida nga fexe ba jàppale ko numéro bii di daw si suuf incha allahu rabbi dinañ fexe joxe benn numéro boo xam ni képp ku si bëgg a barkeelu si bis bi nga def ko ndax ñu mel nii tey da nga leen war a jàppale ngi Sëriñ Tuubaa ndax tey bu nekkoon si leneen damay wax chaque jour bu nekkoon si leneen mën na la yéen ndax bari na ñoo xam ne da nga leen di gis ñu leen di nekk si loo xam ne neexul yàlla waaye moom li neex yàlla mooy xas di Sëriñ Tuubaa kon ñun war nañ leen jàppale te Thiès képp koo xam ne woote nga bis nga wax ko ak nga ñàkk ko wax dina ñëw teewal la kon bisu jànkatu xaside yi la ndax képp ku woote bis Thiès macha allah bis yi may teewee yëpp
wallahi azim dama ko fay gis macha allah mu toog te da lay leen dina la ñëwal ndax sa jëmm waaye moom Sëñ Tuubaa ko yëkkati waaw loolu dañ ko war a fay ba mat sëkk maa ngi koy sàkku waa ëxlu xasida waa kuréel Wakana waa mbokk taalibe yi ñëpp képp ku dégg samay kaddu maa ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim bu la fekkee Thiès wala foo mënti fekk nga ñëw fii Thiès le 16 février 2025 fii ci terrain Baye Mass mooy Madina Fall kon xam naa bala ñu koy joxaat kaddu gi danoo bëggoon yow maanaam sin bi ñu boole la ci plateau bi te bàyyi seen Modou mi yan qualité nga mën a seedi ci moom ci doxinam moom digganteem ak doomu aadama yi. waaw sëñ Modou dey li ñu mën a seere ci moom bari na lool ndax ndaw la loo xam ne si ni dey ndaw lu bëgg Sëriñ Tuubaa la te gëm ko lool nag te wóolu ko lool tamit yaakaar ko lool nag doon koo xam ne si nii jëmi jamono joo ko séenee muy dem ci lu neex yàlla rek ci la jëm ci lu neex yàlla rek ci la jëm dañuy toog fii di la wax ni la sëñ Modou dey télé sax du ko seetaan sëñ Modou dey teew naa sax ci barab boo xam ne si ni ña doon caaxaan ak moom di wax ay waxi adduna dafa daal di jóg solo aw dàllam daal di dem ma di la wax ne la sëñ Modou mii man xawma ko ci caaxaan te it day taalibe la boo xam ne si nii man day sama royuwaay la man sama royuwaay la ndax waaw damay soññ bu baax a baax ndax jëmmi jamono ju ma ko séenee muy waaxu jëm si sama kër rek lu baax rek a ko yëkkati heure bu ñëwee tamit la may wax lu may jariñ lay doon dama laa na wax ne leen dama daan dem Mbàkke Kajoor dem naa fa lu bari waaye sama demok ren boo ma ni ren laa mas a dem Mbàkke Kajoor te moom mi moo ko waral te moo waaxu ñëw ba fekk ma sama kër dama joxeel naa la paasu Mbàkke Kajoor ma defe ni ay caaxaan la ñu dem ba ca bis ba ma waaxu ñëw laaj ñu ne ma wersel na la paas te it ma yem penkook ab sëriñam di sëriñ Asis Mbàkke ñoo ngi koy ñaanal moom sama borom guddalu fanam te wérali cëram moom ma fa jógee dem pa nga xam ne seeni mooy barabub Cheikh Ibra Fall ba ma demee ki toogaay maam Cheikh Ibrahima Fall falaa ko siyaare bu yaatu kon ba ne da ren laa mos a dem Mbàkke Kajoor donte ne daanaa fa dem ren laa mos a dem Mbàkke Kajoor te lépp sëriñ Modou mi moom moo ko waral lu baax rek ko ñor te lu baax rek la bëgg waaye nag Olof Njaay dani nit ki li mu nàmp rek lay tàqamtu ndax ñoom ñii di ay waajuram day dama leen a xam bu baax a baax a baax ma dëkk ak ñoom ñii samay mag ma xam leen ci taalibe rek nag ak bëgg Sëñ Tuubaa rek nag ci laa leen xam ndax ci seen keppaar laa yaroo waaw ñoom a mag ci seen keppaar laa yaroo xam naa ci ñoom lu bare xam ci seen waajurit lu bare kon ñoom ñii di ay waajuram fa ñu tibbee ci seen wàllu waajur sëñ Modou mii foofu la tibbee ci wàllu waajuram waaw ay waajuram doon ñoo xam ne si ne ay taalibe lañ ñu baax la ñu yaatu la waaw wax dëgg yàlla sëñ Modou daal dañ koy ñaanal rek lu man ren yàlla na mën déwén lu ko wax dëgg yàlla daal moom car masha Allah moom ni moo ko waxee ca départ ba rek jàpp naa ne daal bisam bii képp ku fi ñëw da nga koy fay si waaye lépp si woo dëgg la waaw loom lu baax rek a ko ñor dëgg la waaw lu baax rek a ko ñor waaw jërëjëf ak macha allah waaw macha allah ndax tey lay def 3e édition bi yàlla na ko sunu borom ñu def fekke ak tal képp ku si di ñëwoon daaw ren nga ñëw sa tamit kenn bañ a manqué si barke Cheikhul Khadim waaye da lay wax ni naan nekk si lu neex yàlla rek moo féete kaw lépp ndax tey bu nekkoon si leneen tey amaana du demee nii ndax boo xoolee mbir bu fekkee da nga koy dox muy am changement nga xam ne neex na yàlla te moom si la nekk nii kon dañuy ñaan yàlla ba nga koy def dem ba Thiès gi yëpp région yëpp di la fekk si barke Cheikhul Khadim xam naa nag comme émission bi ñu ngi te war na jël si Amadou Gueye ak yenn kilifa yi nekk si jotaay bi dañoo bëggoon rek bu dee mën nga barkeelu si benn tënk ko rek nga barkeelu si benn way rek boo xam ni waaw
te muy woo sama tëte yëpp maa ngi woo sama tëte yëpp maa ngi woo Data Pouba Loto jët yëpp maa ngi woo a Edouard maa ngi sama tëte yëpp batim sa Pouba soppe yëpp waaw moom ba ma bëgg ay tope moom kër jabi ay tope ndeysaan yëpp amuj moomu Pouba ndeysaan cey waaw macha allah dégg nga ko nee na mi ngi woo soppeem yëpp waaw kon lim na ko waaw kon nag soppee jëwriñ seen Modou Mbaye mi ngi woo képp koo xam ne rek yaa ngi dégg ay kàddoom ngay seetaan Yakhine TV dina daw si Facebook bi TikTok bi YouTube bi macha allah si plateforme yëpp dinañ ko fe jàllale incha allahu rabbi nga xam ni dinañ xam ni liggéey bi kat bëgg nañ koo ànd ak moom ba bis ba sax incha allah Yakhine TV dina si ñëw yow loo mën a may gars yi rek barkeeloo sa benn jàng rek. Malatu promo tuyaya me bima biyami anta atatu tuyami Malatu promo tuyaya me bima biyami anta atatu tuyami jërëjëf macha allah maam ni muy jàngee rek da ngay xam ni Sëñ Tuubaa rek a mën Sëñ Tuubaa rek a mën barke Cheikhul Khadim waaw xëy na nag déggoo leen fa ma waxee waaw ndax da lay leer ni dafa am benn kilifa bu toogoon si benn jàng koo xam ni sa maanaam du mënul wax man mi di wax ak yéen sama waajur bu góor sama magu baay am na juróomi bant yoo xam ni ay muuma lañu duñu wax macha allah parce que kenn ki ñaar ñi ay seex lañu tuddee na Serigne Saliou ñaari yoon 85 la tuddee Serigne Saliou 92 mu tuddee seen Abdoulaat tuddee seen Saliou nettali ma ko fii la ko non seen Abdoulaat fii la ko train bi Massé Ngalaw kii 94 jaar si kawam mooy xandeel liñ doon kii waaw bi mu ñëwee si waajuru seen Seex Saliou ni ko man de doom bu ma am day muuma nee na bis boobu waajuru seen Seex Saliou mi ngi woon ko seen bët si la yëkkati daal di koy saxal weenam nee na bis boobu la gëj a am doom joo xam ni dafa di wax nee na bis boobu waajuru seen Saliou moo ko wax te seen Saliou 85 la ko tuddee kii seen Saliou moom moo uuf seen Saliou mu njëkk ma ba si 92 seen beneen rak bu juddu 92 kon da lay leer ni tey ñooñu yàlla moo leen ko teg mu nangoo ko sante ko yàlla fii da ngay gis ku ne yàlla bu am na ay jëmm yoo xam bu ñu ñëwee si sa biir ab garaat lan la indil waaye yaa ko xamul boo leen fonkee nag yaa may de boo leen fonkee ñu xam ni yow nangu nga dogalu suñu borom ndax damay wax ni sama koy profité occasion de wax da ngay gis ay ñoo xam ni ñii mënuñoo wax wala ñii mal déformation ñi naan moom góor maa ngi koy tuub ñu leen déguiser si saayir di leen imposer si saayir bi dugal leen si TikTok yi di leen dugal di leen imposer si saayir bi xam nga si seen handicap waaye Sëñ Tuubaa mooy fekk fu dara nekkul mu def fa dara ba dara boobu doon dara kon bu ñu demee ba xas di Sëñ Tuubaa yi mu koy jàng nii da lay leen li muy jàng moom xam nañ ko fekkee ku jàng xas di da ngay xam ne li muy jàng lu wér la kon nag ñun njaboot gi laaj nañuy soññ te xam na ni ñoom ñi ngi si yàlla leen sëriñ bi gën a may ab taxawaay si moom tamit dama koy ñaanal yàlla nga dund ba màkk gi ngay wax nag am na ku ñuy wax bu tuddee ñaan ne yàlla na dem màkk ak yooyu yàlla nga dund yóbbu sa waajur yëpp màkk nga leen koy terelee fii si barke Cheikhul Khadim ndax man dama am cofeel si yow barke Sëñ Bamba aw ma jot na tey jii ñi nga war a def guddi àjjuma si Ablaye Yakhine wahutama dapya waaw wahutama dapya tini ati motama dapya tini ati mate motama dapya a Amadou Gueye ak Amadou Gueye tamit sama xarit la wa tini ati mate a Amadou motama dapya ndeysaan mat toto caméra waaw mat toto bi yama bi tini ati waaw foofu yaa dapé dëgg la ñu jëm teyin ba waaw ndeysaan man dante yetama ay jon mam Amadou tama wala wa Amadou Gueye tama ay jon ba tin tuwa Amadou Gueye yama am yam meede tin tuwa ak nit ba tin tuwa amiin kon nag xam naa foofu la ñuy yemale kii bi rek daal di jox Sëñ Amadou Gueye mu barkeelu si xasida ba pare jël kàddu seede après ñu yaatal ko si njaboot gi
Sine Aziz Mbacke moom Sine Fallou Mbacke mu Sine Abdou Aziz Mbacke Sine Baara moom day sama wóolare di sama sëriñ di sama lépp bis bi nag sa bis la ndax moom fu mu dem rek danaan sëriñ bi day mooy sama lépp kon Mbacke Balla ñu ngi lay woo xam naa sa maa lay envoyé émission bi comme moom yow sama lépp nga dama la koy wax direct beneen bi tamit bi may defar affiche yi mi ngi naan def si photo Sine Aziz Mbacke na mooy sama wasila ma awa mate mu jël Modou Badel ma awa waaw monsieur Modou bi sa jeg waaw mu jël ci koy ak rëdd Ablaye Yaxin waaw sono maam Mbacke waaw boo ci dem yëpp ma jël mu ma wooto ni inta ju ma waaw ma awa bàyyi moom to tuuti waaw macha allah kon sono maam Mbacke tamit ñu ngi lay woo si émission bi kii si bis bi mooy bisu sa xaside gi di bisu Serigne Touba Sine Modou Mbaye kon nag mbokk taalibe yi fii la ñuy yaatale kii yemale émission bi waaye nag laataa ñu koy yemal dañoo bëgg Sine Modou rek si Amadou Gueye mu agsi si plateau yallahu ya khadiru ya muqtadiru ya man ilayya judu yabtadiru yallahu ya khadiru ya muqtadiru ya man ilayya judu yabtadiru ناجيتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت فطر فوق الزوم جئت بزال خزيد ذاكرا لك به وقبل ليخوت فلك بارك برام توبا ما شاء الله ñu ngi lay nuyu baax di la ziar jërëjëf. macha allah fi nga tijjee macha allah Cheikh Amadou Gueye tey nag plateau bi la si gisee suñu xol sedd na sa digganteeg Sine Modou ndax saa bu waxee ñaari baat tudd la loolu lañ bëggoon nga leeral ko mbokk internet yi. waaw jërëjëf sëñ Ablaye ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di la ziara. ndax yow it ku mat a sant nga ndax lii nga def yombut ndax jamono xat na lool rawatina ci yéen nga xam ni ñëpp leen di soxla nga bàyyi sa yitte bàyyi sa lépp temps lool nga bàyyi lépp ñëw ni da ngay jël si Serigne Modou ngir day yaatal bisam bi loolu Serigne Touba rek la mën a fay waaw boo xooloon leneen loolu doo ko def waaye nag Serigne bi moom ku mu namut a fay du la liggéeyloo ku mu liggéeyloo rek daa namu ci yow ak fay ku mu fay nag nga rus waaw yàlla na la fayal boppam di ziare baax it waajuram wi sëñ Ibrahima sunu waajur la moom it ñu ngi koy ziare baax di ko ñaanal sunu yaay soxna Nogay Fall ñu ngi leen di waaw soxna Mbayang Fall sunu yaay soxna Mbayang Fall ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziara ndax comme ni nga ko waxee rek jëm yi mel nii boo nekk ak ñoom amul ndimbal da ngay mën a jaamu yàlla ci ñoom ndax day yomb lool sunu borom gërëm la te wax dëgg yàlla fu mu toog ma koy gis wala gisu ko yàlla xam na ni day toog ak man lu bare di sant bàjjenam waaw naan ma sëñ Ahmadou maa ngi sant sama bàjjen Mbayang Fall bu baax loolu moom da koy wax fu ne moom wax dëgg yàlla te it nag moom jëmmam ji ak xëy na ni muy waxee gi demee noonu waaye nag kenn gënu ko nite moom loolu moom man mën naa kaa seede ku nite la te ku xam lu muy def la sëñ Modou ku xam lu muy def la waaw boo ko gisee nag jëmm muy dox di ñëw wala muy wax boo nitewul yow sa jëm bopp man ngaa jàpp ni kii daa des waaye desul dara waaw ku nite la macha allah ndax xam na li mu war di def saa su ne fi ne bis bii nii muy waajal saa bu ko demee ba war kaa def day ñëw ci man waxtaan ci moom saa su ne maa koy jàppal bis bi ni ma sëñ wax ma di jàppal ma bis bi dama kaa bëgg a def jamonoy naa ma xool sama calendrier xool ba xam bis bi mu ko war a def ma ne ko def ko bis bi bu ko defee ba ma ko jàppalee la ma koy njëkk a wax mooy bala nga kaa yëgal kenn demal ba say wéjur nga yëgal leen ko bu fekkee ñoom ànd nañ ci nga doog a continuer yàlla xam na ko
su ko defee bu ñëwee ni ma wax naa ta man ko kon mën nga kaa yëgle waaw loolu it wax dëgg yàlla ñoom ñii seenub liggéey la ndax buñ ko nangul woon it du ko def ndax liggéeyal sëriñ bi moom lu mu am solo ak lu mu baax say waajur buñ ci àndut day metti ci yow lool waaye nag ñoom ñoo ko gunge ba yëpp mu mën kaa def ak magam yu baax yi soxna Oumy Mbaye moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar ndax ñoom kër gi moom lii lan xam donte ay ndaw lan ñun waaye ban xàmmee ba léegi sëriñ bi rek lañ fi xam fii ci kër gi waaw loolu moom lu wér la di ziare sunu mag ji sunu xalifa comme ni nga ko waxee Baye Naar Guèye ñu ngi koy ziare baax ak mboolem ñi fi teew rek bàyyi ba sëñ Baba Camara mi nga xam sama nijaay la jóge fi léegi moom it ñu ngi koy ziare baax sëñ Basirou comme li nga wax tamit ci sëñ Modou noonu rek la demee ndax sëñ Modou sama waajur dakaa fonkoon lool moo ki nga tudd sànq Baye Xaale ak Mud Njaay Cuun nii waaw moom da leen a fonkoon lool da daan yëkkati tànkam yëkkati ay jéego dem di leen seeti daan yëkkati ku ne xam na ne jamono jooju sopp Xaadim ni mu bëree mbooloo daan jël mbooloo mi daan leen ko jox ñu ñëw ñu toog sol lu rafet ñu toog di leen jàngal xasaayit comme ni ko waxee tamit noonu rek la demee daara bu leen ko musaan jox daan ñu leen ci def kii dara café gaag yëpp waa daara bee koy def ñoom dañuy toog rek di fittasu ñu leen jàngal xasaayit loolu nag gis-gis bu sori mooy waral doomu aadama bi di man loolu sama waajur gis-gisam moo sori woon demoon na ba ni ma mu njaay sëñ Modou Mbaye mii ak mu njaay cuun mii ndax man samay programme damay dem ci àll bi fu ne dama fay dem mu ne ma fooy demati boo leen mënee yóbbaale leen waaw loolu demoon na ba wax ma ko ni ma fooy demati di jàngi boo leen mënee yóbbaale leen ndax li ko waral mooy seen bëgg mënoon nañ ko yóbbu ci leneen dafa ne bëri na ñoo xamante ni tey jii ñu ngi mel ni comme li nga wax sànq maa ngi tuub ci wax ji mu comme lu mel ni ay mongol wala yu demee noonu da ngay gis ñu leen dugal ci TikTok bi te di leen liggéeyee rek maanaam ngir am ci ñoom xaalis dëgg la lu wér waaw ngir am ci ñoom xaalis di leen feccloo wala ñu leen di waxloo wala di leen defloo naka sudul noonu ngir ay vie wala ay yu demee noonu waaw ñii nag moom seen bëgg lépp sëriñ bi la sëriñ Modou ni nga ko waxee du dem ci ay caaxaan wala naka sudul déedéet moom sëriñ bi rek yàlla xam na ne léegi la ma fekk fee ni ma mënoo ñàkk ci kii maa ngi nii guddi àjjuma laa waroon dem mu ne ma mënoo ñàkk ci jotaay bi ma daal di laxasu daal di ñëw wax dëgg yàlla bisam bi fonk na ko lool te comme ni nga ko waxee nit ki nag lu mu fonk boo ko fonkee danga ko koy fonkle sëñ Modou bisam bi da kaa fonk ndax moo waral jotaay bii ndax lii avant première la defe naa kon nag wax dëgg yàlla bis bi man personnellement maa ngi ciy woo ñëpp maa ngi ci woo te bi incha allah bëgg naa bis bu mu fi mës a def bis bi gën kaa kawe gën kaa yaatu lool ndax Serigne Modou nag jar na ko ndax koo xamante ni léppam Serigne bi la jar na nag ñëpp ñëwal ko rawatina waa Madina Fall man de maa ngi woo ñëpp di woo soppe yi di woo daayira yi mboolem ku sëñ Modou am lanteel maa ngi lay woo bàyyiwunu kenn waaw nee na tamit mu ngi woo Moustapha Seck xam naa ni dinaa ko envoyé vidéo bi nee na mu ngi koy woo sëñ Moustapha Seck Serigne Modou nee na mu ngi lay woo ci bis bi mu ngi ciy woo jànkat yëpp mu ngi ci woo xaritam yëpp manit maa ngi ciy woo sama xarit yëpp maa ngi ciy woo sama soppe yëpp ndax bis bi manit fonk naa ko ndax sëñ Modou dama kaa fonk yàlla xam ne sëñ Modou du toog jour bu mu ñëw sama kër saa bu xëyee fii man naa ne sama kër lay ñëw saa bu ñëwee day fekk ma may ndékk falay kii bi te loolu lépp wax dëgg yàlla ak baaxam la waaw nit ku baax la te ni muy jàngee xasaayid yi mat naa bàyyi xel ndax nit ki bu ko yàlla amee lu mu def ci moom da nga ciy sant te bàyyi ko xel ndax Serigne Modou ku dégg ni muy jàngee xam ne ak bëgg ci la ko teg passif gi muy waxit loolu moo nekk ci moom waaw saa buy jàng da nga yëg ne kii pas-pas lay demee pas-pas lay demee te yéene nag day dem sax ba day ëpp doole jëf
te moom yéeneem wax dëgg yàlla rëy na ci sëriñ bi sëriñ bi it boo ko tuddee lu mu yor mën na la kaa jox kon loolu bëgg la ak pas-pas moo tax ñu mel nii dañoo jar a bàyyi xel bis biit ñu ngi ci woo ñëpp ci wàllu xéewal képp ku mën a doon nga jàppale ko ci bis bi ku mën a jënd nag sax na nga ko jënd ndax vidéo bi damaa bëgg mu yaatu après ma ko envoyé ma yaatal ko inshallah ñu jëndal ko nag waaw defaral ko bisam bii ndax day sant Serigne Touba waaw day sant Serigne Touba ndax it wax dëgg yàlla ñu mel nii boo jëfee ci ñoom dara lu mu tuuti wallahi taala doo ko rëcc doo ko rëcc benn yoon kon nag ñu mat a jàppale leen sëñ Ablaye ñu ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi ñu ngi koy jégalu bu baax a baax di santaat bu baax a baax yow moom sunu waay nga danoo bokk lépp te dëgg yàlla bi mu nee ma yaa fi ñëw man ko sëñ Ablaye de ndeysaan moom daa baax ndax lii sëñ bi ak mbaax la lii dara gënu kaa rëy waaw waaye nag télé bi daal maa ngi ñaan ci carton yàlla mu doon international waaw dem ba nu koy seetaan ci àdduna bi yëpp te mu doon nag télé boo xamante ni TV lay doon écran ñu di ko seetaan waaw sa jotal mat may na la ko sa yitteet may na la ko waaw yàlla la Serigne Touba gën a teg loxo ba foo bëgg liggéey bi yegg fa mu yegg fa kawe njort Yaqin TV xuma la dara waaye sëñ Ablaye Yaqin mi ngi ko duppee rek moom doy na sëkk ci yaakaaru moom am nañu yaakaar ni fépp foo bëgg mu yegg fa dina fa yegg sëñ Ablaye Yaqin moom ku ne xam ne ni góor yàlla pire la woon wallaay ndeysaan kon lépp lu ko nit di defal ba tudd ko ci man ngaa rafet njort waaw yàlla sëñ bi moo tëdd lépp barke sëñ Touba mu njaay cuun nit xaritam la mu njaay cuun mu ngi nii toog xam naa dina feeñ ci écran bi waaw mu ngi nii toog moom ndeysaan xaritam la ñoo bokk bëgg muy sëriñ bi moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax jërëjëf macha allah yal na yàlla dolli suturé ndax mu njaay cuun mii nga tudd mën naa wax ni sama mbokk la ndax man sëtu maam Alioune Cuun laa Aram Cuun waaw ba waajuram sama waajur bu góor sama waajur bu jigéen bàjjanam la waaw man sëtu maam Alioune Cuun laa ki ma meññ si maam Alioune Cuun la jóge waaw kon nag dañ koy ñaanal yàlla defal ko tawfeex muy tonto Pape Daour Cuun mooy waajuram bu góor Pape Daour sama nijaay la waaw mook sama yaay ñoo bokk lépp waaw kon nag dañuy ñaan si barke Cheikhul Khadim bis bi nekk bis boo xam ni daal day kawe lool waaw te ku si bëgg a jàpp numéro bi ni joxe si suuf boo ko am na Wave am na Orange Money ngeen jàpp si bëgg nañ daal balaa bis bi ñu naan suba la lépp la sa war rek yàlla na ko sunu borom def ci barke Cheikhul Khadim waaw kon xam naa dañuy jéem a jox waajuram rek mu yëkkati kaddu après ñu yaatal ko ci par benn rek incha allahu rabi ñu tëjee foofu émission bi ba beneen yoon. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bu leen nuyoo siyaar leen yaa ngi sant sunu borom bu baax moom mi may kattan ba ñu mën a teew bis bi amuk wér ba man cee sànni ay kàddu di leen sant di leen gërëm di ñaan nag sunu borom mi nga xam moo yor lépp am lépp man lépp mu yokk seeni xéwal comme ni ko sëñ Amadou waxee léegi ba mu doon télé ba nga xam day siiw tudle àdduna yàlla mën na ko yàlla na ko def di sant Serigne Touba bu wér a wér di ko jaare ci Mouhamadul Fadel sunu bunt di ko jox njabootu sëñ Modou Boussa Mbacké ni ma tudd sëñ Modou nii di ñaanal samay wajur bu baax fañ tëdd yàlla na bokk ca tray bàmmeelu àjjana ya yàlla mën na ko sañ na ko ak jullit yëpp ginnaaw loolu di gërëm sama njaboot bu baax di wone sama mbégte tam ci ñoom bu baax ki ci jiitu di Mbayang ak mbooleem ñi fi teew ak ñi teewul ndax liñ leen sante dañ doon ñaan sunu borom lan ko doon ñaan ma may na ko ndax sëñ Modou ni mu mel du asaar xëy na ñi fi nekk taxul ñu xamal loolu ci maanaam li muy bëgg a wax waaye Mbayang mi moo xam ne ci dara ndax bi ñuy tuut tànk booba Mbayang mën na ni sax
du xam loola sunu bàyyi dañ daan moo mat takku sareet ñu dem tool sëñ Fallu muy nawet muy deqi gerte muy bàcc gerte muy yóbbu daayira bi Touba ca Mérina te ku ne xam na ni fa Mérina ne ak fi ñu dëkkoon ci càlle ay kilomètres yu bari la yenn saa yi fas wa dem tool dañuy doxe càlle ba Mérina doxa des te bu daan dem dana yóbbaale lu dundal ñay bay ci tool ba moom sama baay ci wàllu dugub wàllu suukar wàllu lay dem ca li wolof di wax ci fay ba Baay Moor Ka di ko sant lool ba ni bu kenn anditi dara ndax ngóoda lim fi andi doy na sëkk muy Amadou sama baay kon ñun danoo nàmp ak taalibe danoo naan ci ak taalibe ba màndi ci xasaay yi sëñ Moodu yëngu opéré tax ma bàyyi ko waaye kenn dàquma ko woon ku ko mënoon laa ndax ki nu jàngal da ci daan yëngu waaye da ko daan yëngoo ci maanaam waxtaan kon sëñ Moodu lii du asaar ci moom waaye ki ko dolli dama koy ñaanal di ko sant muy kan muy Cheikh Gueye ndax nii ngeen ko waxee ni ko sëñ Moodu waxee sëñ Amadou may wax ko sëñ Baba Camara mi wax ko noonu la amee te it du Cheikh Gueye du man sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa moo ni wajal saqiiru naa yi waqiirul kabir wajal kabiru naa yi xiinul saqir yàlla defal ma sama taalibe yi mag ñi gune yi di weeg mag ñi di dimbale gune yi loolu moo ci am ba tax mu mel nii mu dellu ne wajal xuloo banaa ala tawaddudi bila tanasuin wala ta ashudi yàlla nag ma defal sama taalibe yi ku ci gis sa morom sa jëmmi morom dugg ci sa xolub morom ba mu gënal la sa jëmm loolu ku ne xam na ni am na kon bu sëñ Moodu melee nii du ma bett ndax ka ma ko tuddee demaan nanu ba defe ni day sama mag wala day sama baay muy sëñ Moodu Bousso keroog ba mu nelawee guddi googu laata may dem dama mel damaa jaxasoo ci àdduna ndax ma damaa xamul ku dul moom mas dañoo ànd dem Touba moom sëñ Moodu mii ak yaayam biñ demee dal ci biir kër sëñ Moodu am na juróom-bennet moom mii doxul waxul mënta dox mënta wax dara ko rek lay def mës a jaar nag ci raam mu courant bi jàpp ko fi nu balancé courant bi mu ñëw téye ci courant bi mu jàpp ko mu ni rëg tëdd yuut gi génn ma ni dee na sëñ Moodu ni ma du dee de dara du ko jot barke Nabil Moustapha sëñ Moodu Bousso ni ma du dee sëñ Moodu Bousso sama sëriñ mu sëñ Fallu sëñ Moodu Bousso jeng mu sëñ Fallu ni ma du dee mu ñëw yëkkati mu jóg yuut gi wàcc mu ne ko sëñ Moodu mu ni xunaam xool ko ma ne ko sëñ bi nañ koy bopp taal mun ma dara du ko jot billaahi wallaahi taala booba day raam maanaam ñu dem ba mu am juróom-benni at ma préparé pour dem Italie yóbbu ko Touba ànd ak yaayam ni ko man de kii dama la ko tudde te mënta dox mënta wax mun mu yànd ak moom ci néeg bu xat ba 5 heures mu génn ni ma ana Ibrahima ma ne ko Mbàkke maa ngi nii mun ma yóbbul sëñ Moodu bu ko defal dara sëñ Moodu mi ngi nii masuma koo xotil xanaa ba muy tuut tànk bàyyi bi mu xësee man dara bàjjenam mii magam yu jigéen ñi magam yu góor yi mboolem mbayan ba ci sama kër rak Suley ñëpp liñ koy defal defaluñ ko sax seeni waajur ñoo yor léppam mu dugg ci daayira Cheikh Gueye lim ni nag jàngul daara aha kay jaar na daara maanaam Matar Gueye laa ko joxoon mu jàng ci moom ginnaaw bi ma jox ko noor kii Oustaz Ñing ci daara ji nekkoon fii ci koñ bi barki démb lañ ko toj jàng na fa sëñ Moodu màgg bëggul lu dul xasaay yi wax ngeen ko léegi sëñ Moodu du seetaan télé lu dul ni yëfi diine da cee génn sëñ Moodu du jaar ci mbedd mi ba gis mbooloo muy yëngu ci am po mu xool leen li ko ñor mooy Sëriñ Tuubaa te ku ne xam na maamam ci dëkk bi
Alaaji Xaar Jóob mii ku ne xam na ko sëñ Mansour si moo jur yaayam waaye yaayam mën naa ne xamul ci moom dara ndax ba mu feree la fi jóge mbéy mi ko yor ak doom ak doom baayam yi man defaluma ko dara lu dul kalaame ko sëñ Moudou Bousso nag lu ma jaaxal nag sëñ Moudou laa koy jox waaw sëñ Moudou Bousso Dieng sama sëriñ lu ma jaaxal moom laa koy teg bi rakkam di juddu ci juróom benn at ak fukki weer ak benn ci la rakkam juddu juróom benn at ak fukki weer ak benn ci la rakkam juddu Xaadim bi muy juddu maa ngi gaaru Allemagne ma téléphoné ni yóbbu nañ ko maternité ca ngoon ma téléphoné ñu ni judd na sama njaboot damay wax ni bu ñu góorgóorloo wallaahi asim danañ dem yàlla bu leen dara fang sëñ Moudou moo gën a feeñ ci daayira yi waaye amul kenn ku ma yor ku bëggul sëriñ Touba koo xam sëñ Fall dafa fereng laay ci xolam amul ku ma doom ju ma jur ak kuy sama soxna sëñ Touba dafa fereng ko ay sa xol surtout nag sëñ Fallu ndax sunu buntu mooy sëñ Fallu sëñ Abdou Sos Baara mii mu jébbul nag man dama ni sëñ Touba foo ci jëm ànd ma ak yow foo ci jëm rek ànd ma ak yow mi ngi mel ni ñàngoor ak jaan ju ndaw bala ci màtt nga lugu ji aw ma man xàjjale man sëñ Touba rek laa gëm sama buntu nag day sëñ Fallu waaye sëñ Moudou Bousso Mbàkke mi ma ko tuddee di doomu sëñ Fallu kooku lu ma defalul amul ci baatin dama daan wax naan Ibrahima billaahi bi mu mujj toog ak moom Italie lu ma wax Ibrahima bu ma neexoon sol la baatin wallahi asim ma ne ko Mbàkke sol ma baatin mun ma kon sa doom dina bëgg dina faatu nga xam ko te doo ci man dara mbaa bu boobaa doo jaaxle ma ne ko Mbàkke sol ma baatin foofu laa yem ragaluma fu ma jëm ragaluma doomu aadama lu dul ku ma tooñ man xamaa ko tooñ sama njaboot ku ci góorgóorlu wallahi asim loo bëgg di nga ko am Cheikh Gueye nag dañ koy gërëm di ko sant di ko ñaanal ngërëm mi sa amul solo ñaan gi ma am solo fu ma toll dem fu ma jullee bokk na ci ñi may ñaanal ndax Cheikh yàlla da koo may mu nekk taalibe féete ak maam Serap Fall te ku ne xam na ne buntub Sëriñ Tuubaa mooy maam Serap Fall mu gëm maam Serap Fall ba Cheikh Gueye daayira bi ñu koy tuddee du moo ko tuddee boppam sëñ Assane moo ko tuddee ndax dafa nekk tuut tànk di wootey daayira ba samp kër di wootey daayira ba sëñ Assane ni ko Cheikh Gueye mu ne ko Mbàkke mu ne ko changé sama Fall mu ne ko changé naa soo tuut mu ne ko noo ko changé Fall mu ne ko Cheikh Gueye daayira boo waxee Cheikh Gueye rek yam ci kenn du ko xam tey bokkam yëpp Cheikh Gueye lañ xamoon kon mag ñi ñoonu defar gune yi nan xam ñan ñooy mag ñi gis nga ku defarul mënoo defar sa njaboot mag ña dañoo defar fan nu defaroon nag ñun ay étage ak i sato ak oto yi rafet ñoruñu lan moo nu ñor ak taalibe ndax gune bu toll ci ndaw dara ñorul la lu ak taalibe te sëñ Moudou xam ngeen ni mu mel ak kilifa yi bu ko bëggoon lu ko neex mën na ko am Amadou wax na ko ci biir wax ji ni bu leen defee ne dara da koo jot sëñ Moudou dara jotu ko fii ne daa fees dell ak baatin ma xamal leen ko tey daa fees dell ak baatin sëñ Moudou yenn naa ak moom ci benn néeg ak moom ba takkusaan mu génneel ma ko ni ma demal yóbbu ko bu ko defal dara bàyyi ko waaye fi may tëjee sama kàddu di leen sant bu baax di leen gën a soññ ci yoon wi ngeen aw fii ngeen teg seen tànk day fi la ndax ndaw yaa nga ca musique ba wala ca làmb ja wala ca fala couleur ba wala fan yi mën a amee alal ngeen ne daan Serigne Touba ku ko liggéeyal benn waxtu wala benn minute mu fay la maam Issa Dieng mi ngay dégg borom jenn lagan ndax tërbiyewu sëñ Touba fukki minute déedéet dafa jóge lagan ñëw njaareem fekk sëriñ bi ci néeg bi nuyu ko fekk sëriñ bi génn bay dugaat satala gi daanu ndox nekku ci xalang-xalang jim def yàlla ni rëg-rëg ci noor bi mu ne ko Issa mu ne ko ndongoli gaawal fab satala gi defal ma ci ndox maam Issa fab satala gi andi ko dëj ko mu ne ko jërëjëf yàlla daa defe damaa soxla ndox ba tax mu naroon a taw
Issa loo ndongo noo tudd mu ne ko Issa Dieng mu ne ko loo bëgg mu ne ko doon mën tey mu ne ko mokkal nga demal ñibbi maam Cheikh Fall bis bi mu jébbuloo ci Mbàkke Kajoor ci sëñ Touba waxtu mu fa jébbuloo ak waxtu ko sëñ Touba yooyu ñetti at la kon Serigne Touba moom mooy waaj kenn ku ne buntu ba nga féeti ci Serigne Touba moo xam maam Cheikh Fall la moo xam sëñ Modou Bassa Dieng sama sëriñ moo xam keneen la Serigne Touba mat nga ñu dadul kenn nag moom sëñ Touba dañ leen di sant di leen gërëm di ñaanal njaboot ndax fii ñu tege ku ne xam ne ni barki démb rek la bàjjanam moom da koy wax bàjjan sax du waaye du bàjjanam ab jaamam ndax kii yaayam di mbayeen mooy sama jabaru yoon yàlla ma jël sama jarbaat mbaa sama doom ñoom gune yi ñoo ko war a jox ay sagar ñoom umbay ñoom ñëpp sama njaboot gépp ba ci njabootu Soleil ñoo ko war di may bu ñu xewlee da leen di war di jàmm waaye respect ak cër moo tax mën naa ko bàjjan xaritama lool nag di gërëm Oumy Mbaye mii di sama taaw moom it di jàmbaari góor joo nga xamante ni bu doon góor du ma jooyu ma sax nag wax dëgg yàlla jooyu ma aw ma naqar aw ma lenn la ma métti waaye dama koy sant bu baax daba nag daa féete ak nu mu tudd sëñ Modou mani sama dara fekku ko fi mu ne te manqué wul dara ñoo ngi sant ñoo ngi gërëm jërë ngeen jëf bis bi nag mi ngi noonu teg nañ ko ci seen loxo yàlla na yàlla faj lépp ñoo ngi ci woo suñu dëkkandoo yi suñu xarit yi di ci woo nag sama sëriñ sëñ Jili Mbàkke di woo mboolem taalibe yi di woo mboolem jullit ji rawatina mbokk mi dina Fall bokki Thiès ñoo ngi nuyu ñëpp kilifa yi man dama mënta lim waaye kon damay lim ñëpp waaye comme gudd na te dama doon leeral rek ci sëñ Modou li ngeen ci wax ma confier ko moo tax ma wax ji gudd waaye bëgguma woon sax ma gudd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yen malel ni wo tama pito alit pito tin mo tumbay. Wow. Malel ni wo mani wo teput tuma tople mani tay wo. Mani wo tama telin. Wa tapa yep mani wo ten albanday ten tenday. Mani wo wa tapa yep ay ten teput tet lu tama alipina. Woo naa la ti bitu ten mootu mbay bi te nëw